Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Babal de moo ñëwaatee tamit. Ay tey na dama kontaan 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 kontaan. Masha Allah tey moom sama préféré lay togg. Masha Allah gis ngeen plat bi moom laa togg nii. Maa ngi kontaan fi ne nii. Waa xool ko nii rek damay kontaan. War ko lekk moom. Masha Allah. Jàll jàll nag ñoo ma suñu waaye moytu leen ma de. Bii moom duma leen ko bàyyee. Masha Allah, masha Allah. Maa ngi leen di nuyu yéen yëpp di leen ziar yéen yëpp sama abonné yi sama gan yi ci seen biir dalal naa leen yéen yëpp ziar naa leen nuyu naa leen masha Allah. Seen ingrédients yaa ngi nii nag. Waaw dañuy am viande hachée boo amee mixeur boo xam ne day mixé ndawal mooy day haché boo xam ne da lay haché ba pare nga jël boobu sinon nga jëndi am ñaari nen am diwlin jaara ñu am pomme de terre frite ñu am suñu ñaari tomate waaw am benn soble benn pomme de terre bi dama leen koy won benn astuce laa leen bëgg woon laaj poobar moutarde am xorom ñu am persil ñu euh, am suñu kii masi arom masha Allah waaw kay ketchup baa ngi noonu fromage gruyère ay waay togg bu yem la nag xam nga rek famille bu ndaw mooy loolu li ngay togg du bari léegi bu dee famille bu mag la yow yay xool tamit ba tey incha allah léegi pomme de terre bi pour ma won leen astuce boo xam ne bu gaaw la pour dagg frite waaw nga bu gaaw a gaaw la nii nga koy def dañ koy daal di def nii daal di ko def noonu ba nga xam ne tracé yu sew nga am wala yu yem nga daal di ko daggandoo en même temps gis nga te ngay am frite yu bari en même temps te day tolloo coupe bi day tolloo te du dëng du kii day gudd masha Allah benn astuce bi laa leen bëggoon woon pour mu gaaw boo xam ne day gaaw te sa frite yi dañuy tolloo day rafet tamit waaw moo gën ngay def ni xoolal bi nga li benn bi dafa metti gis nga bi benn bi dafa metti moo tax may gaaw léegi nag gis nga dagg nañ ko ba pare te gaaw na yëpp tolloo na yem na waaw moo dalay mooy temps bu baax a baax masha Allah astuce boobu noonu rek laa leen bëggoo woon xam naa ne ñu bari xam nañ ko ñi ko xamul laa ko doon woon léegi viande hachée bi mu ngi nii gis nga pomme de terre bi ma dagg gis nga yëpp nu mu mel dafa rafet day tolloo léegi suñu pomme de terre yaa ngi noonu dañuy ñëw saaf suñu frite gaaw ñu def ko noonu bu ko defee ñu def suñu xorom tuuti xorom waaw daal di saaf frite bi gaaw togg bu gaaw la masha Allah togg bu gaaw la léegi dañuy saaf frite yi dañuy def diwlin bi daal di ñëw saaf suñu frite te moom diwlin jaara laa tàmm te moom jaara bi masha Allah waaw kay diwlin maam jaara buso moom laa tàmm maa fa yokk buso bi nag xam naa ne moom maam jaara moom buso bi rek moom masha Allah léegi mu ngi noonu suñu ndawal baa ngi noonu dañuy def poobar tuuti xorom ñu gratter suñu laaj def tuuti moutarde waaw ñu def tuuti persil tamit ñu gratter ko ñu daal di mélanger ñu mélanger viande hachée bi waaw moom lañuy saisiner noonu ñu def tuuti diwlin jaara bi masha Allah passage maa ngi nuyu sama mbokk yi yëpp mbokk muur say cër maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar ñoom ñëpp waaw di commencé nuyo bi sama mama ak batu ba nag groupe 16 laa nekk de groupe 16 laa gën a faral nag moo gën a neex nag moo gën a xumb masha Allah moo gën a neex am na yaay yu baax ñu mama Fatima Gueye mama Mben ñun suñu tata Soda masha Allah am nañ fa soxna yu baax ñoom soxna Maguette Xuma ñoom soxna Digida Gassama soxna ñoom Mati Sow soxna yëpp kuma bu ma limee rek demee juum ñoom Saata Dramé sama xarit yi abi bëtu si sama xarit sama turandoo masha Allah waaw nuyu naa leen ñoom ñëpp muur say cër nag 1 ba 19 maa leen di nuyu waaw suñu frite baa ngi noonu masha Allah gis nga frite bi marron na rafet na doore na neex na xoyomi na daal xoyomi na masha Allah mu ngi noonu ñoo ko gisandoo
Frit moom xam naa kenn du ko jàngal kenn frit moom kenn du ko jàngal kenn ñëpp ko man waaw li ma doon wax rek muur say cër moom macha allah man dama kontaan ci ñoom waaw bokk ci bañ ci bokk daal wóorul de ndax solo bi mu am macha allah gaay ñu ngi liggéeyal yàlla ñu ngi liggéeyal diine yàlla ji macha allah léegi gis nga ñu ngi noonu nag léegi vendase bi mu ngi noonu quatre parti lañ ko jël ñu daal di ko def dañ koy def mu tàcc noonu rek daal di ko teg sa biir pool nga bàyyi ko da ngay def tuuti diwlin ci sa biir pool bi ci kaw nga doog a teg affaire bi dañ koy diw noonu rek pas diwlin mais dañ koy diw noonu rek nga teg ko ci waaw nga daal di ko teg sa gaz incha allah léegi soble yaa ngi noonu ñu daggate nañ ko def nañ ci yëpp macha allah mu ngi noonu waaw te moom togg bi moom muur say cër laa ko jagleel sama mama ay bëtu ay waay te yow lay toggalu hamburger bi mu dindilee sa goro daal li ci des daal yow laa koy jox sama yaay ju baax jooju sama turandoo la yaay ju mën a uuf ñëpp la macha allah moom dafa baax dafa yaatu groupe bi ñëpp ko bëgg bañ ci bokk daal wóorul tamaate baa ngi noonu ak soble bi gis nga dagg yi ma ko dagg dama ko rondel noonu pour mu tubaab bi macha allah gis nga léegi daal suñu viande hachée baa ngi noonu di def ay affaire am gis nga jus bi moom day génne jus boppam moom daa yor jus boppam léegi dañ koy bàyyi noonu doo ci def diwlin doo ci def leneen moom yor na jus boppam léegi ñu daal di mélanger suñu mayonnaise dañu jël ketchup bi daal di ko mélanger ak mayonnaise bi macha allah léegi mu ngi noonu daal di ko mélanger noonu ñun tamit dañ ci am benn goût bu neex macha allah waaw li ma doon wax rek nee naa leen tey togg bi muur say cër ñoo ko moom soxna Ndey Njaay Jaañ sama magu bopp kooku macha allah sama sœur boobu nga xam ne moom togg rek lay def kooku moom macha allah soxna Xadija Jaase ñu ngi leen di nuyu bu baax waaw soxna Ndey Faatu Faal suñu yaa Sayda bu baax boobu bu yiw boobu macha allah wax dëgg yàlla tey moom kontaan na ustaas yi ustaas Major ñu ngi nuyu ustaas Ibrahim ñu ngi nuyu gaay yëpp waaw groupe 17 tamit xam naa ci ñu bari nag sama mbokk yaay fa de soxna Ruqeetu Jàllo ba astafirullah soxna Aja Ismaila Balde kooku moom sama rakk la maanaam bu jox ko waaw xam ngeen ne gaay moom ñoo ko moom tey waaw hamburger bi daal gaay ñoo ko moom tey muur say cër ku ci bokkul daal invité nañ la incha allah gis ngeen mu ngi noonu commencé na maron na daal ñor na léegi dañ ciy def suñu fromage baa ngi noonu fromage baa ngi noonu dañ ciy def noonu bu nekk ñu teg ci benn dangay dagg nga teg ko ci ku amul fromage gruyère bi man nga jël fromage yi 100 francs yi mooy le vache qui rit boobu tamit neex na mais bii daal léegi gis nga dañuy saaf ñaari nen yi dañ ko toj noonu saaf ko léegi ñu teg ko ci kawam fi mu tàngee noonu ñu teg ko ci kawam ndax moom mu mën a seeyal kii bi léegi dañuy ñëw ci dressing bi partie bi ma gën a neex lañ ñëw tey moomu jub bi ma gën a neex gis nga dañoo am ñaari façon léegi nag suñu hamburger baa ngi noonu suñu kii bi bëf bi pare na salade bu frais bu neex tomate bi ngi noonu soble bi ak suñu sauce bi léegi nag dañu ñëw dressé côté bi ma gën a neex nag laa ilallah xam naa ne tey moom gaay de moom di ngeen ma summi de waay bi gis nga bi moom dañ ko defaree beurre moom daa am beurre am lépp moom lañ ko defaree am coco râpé lépp lañ ko defaree ñaari façon la ma jël bi ak bu simple bi waaw léegi nag mu ngi noonu léegi mayonnaise bi ñu jëloo mélangé ko ak ketchup bi moom lañuy jël nii daal di ko jiital ci suuf moom lañuy lal noonu ci suuf wala lee ba pare yaa xam bu la neexee dañ koy tooyal mu tooy xep yaa xam tamit bu la neexee mu yem
waaw am na ñoo xam ne seen hamburger day am sauce waaw am na ñu bëgg sauce nag macha allah am na ñoo xam ne lu nekk dañ koy sauce mais bii ñun de moom bu américain bi lañ dóor tey waaw moom bu américain bi lañ dóor macha allah waaye xam naa ne daal après moom daal dangay kontaan ndax neex bi mu neex ak vitamine yi ci nekk tamit tamaate bi xam nga ndawal bi ak nen yi rek loolu protéine la waaw léegi nga am sa mayonnaise astafurlah ñu def kii bi tamaate bi bu dee tamaate yu mag yoo am na yoo xam ne yu gande lay nekk te nga xam ne boo ko daggee rondali comme day tolloog soble bi boo ko amee nga dagg ko ñaari rondal kese nga jël nga boole ko sa hamburger nga daal di ko def noonu dañ koy def bu ngande bu rëy waaw boo xam ne day tolloog bopp nga xam ne dangay lekk ba soon doo ko jeexal wala ñu dag ko def ko ñaar côté bi gën a neex nag mooy ndawal li nag dañ koy teg noonu waaw maa ngi nuyu sama benn sœur bu tudd Awa Dem macha allah kontaan naa ci yow Awa waaw yal na nga yàgg te wér moom daf ma bëggal ma boppam daf ma bëgg rek te yàlla te de yàgg na ma bëgg ndeysaan yàgg na ma bëgg te maa ko gën a bëgg nag moom itamit hamburger bi mu ngi nii de bokk nga ci de bokk nga ci Awa macha allah naa la ci yàkkal dégg Awa Dem kontaan naa ci yow bu baax a baax moom sama dëkkandoo la ku baax la ku bëgg diine la moom tamit macha allah waaw te yaatu na torop moom tamit bokk na ci hamburger bi waaye loolu lay wax ci hamburger bi nii subhanallah li neex di naan boo ci xewloo ba ne bismillah gis nga macha allah léegi ñu ngi nag dressé nañ yëpp def nañ ci pompiteer def tuuti ketchup ci côté yi teg ci soble yi waaw teg ci sauce mayonnaise bi à côté daal di sànni tuuti dagg tomate fi waaw suñu plateau jeex na nag xam nga ne lii ko taajal macha allah borom dina kontaan lii dafa rafet dafa présentable maa leen di ñaan ngeen abonné yéen yëpp kontaan naa ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw kontaan naa ci yéen bu baax a baax en tout cas plateau bi mu ngi nii de mu ngi nii macha allah mu ngi nii daal léegi nag xam naa ne moom mën nañ ko fi seetaat ko fi ba suba daal waaye duñ ci pare waaw ndax neex bu mu neex ak rafet bi mu rafet waaw maa ngi leen di invité yéen yépp